Sonko da nga bëgg lu tax nga bëgg Sonko balaa may commencé sama vidéo bi la moo tax nga bëgg ko li mu war a ko gëm quoi daal dëggu quoi yow gis nga si moom daal am nga confiance ci moom trop ah politicien mooy laaj confiance waaw booy kontaan naa waaye kontaan naa trop tur bi naa la Modou nan Modou Cissé loo yëngatu yàlla nga si jël pay wax la amin yow Malick comme que Macky Sall ngay àndal yow defee yaa nga yow moom sa boutique bi moom yàlla nga teg ay juuti yoo xam ne doo ko mën a fay sama gars fa laay naan sara xam nga la laay wax mooy yéen ñi sonal Sonko naan Adji Sarr fu ñu xëy Sonko ngeen ne Adji Sarr te tey dama koy leeral mu leer quoi comme yéen ñi xam ne tey seen xel xaw na xajam quoi bu ñu xëy Sonko ngeen naan no Adji Sarr déjà loolu waxi dof la li ñu naan quand le sage montre le soleil l'idiot il regarde le bras saa waay ku ñu violé jigéen bu ñu ko violé sama rakk tey bu ñu ko violé balaa muy jooy fen day ñëw si ay papam ay yaayam ay magam booy waxal jigéen bu ñu ko violé balaa muy wax kenn du ñëw si papam ak yaayam ñi mu nekkal waaye sama rakk ñu violé ko mu jéggi ñëpp dem ba mairie di ko fa wax wala ministère loolu viol la su ma nekkee ak sama rakk mu am ay problème connexion naan man c'est doomu émo portable am ay problème flash card écran ma xëy sama rakk jooju noonu ne dañ koo violé ay 4x4 di ko indi jël ko appartement su ma dee mag ju baax lu ma koy wax yow loolu si xel ñi ba ne defal lii kon xam nga loolu waxi dof la donc yéen ñi seen xel di xajam parce que yéen a bëgg a dof yéen yéen a bëgg a dof waaye xam ne foofu loolu waxi dof la dëgg du rombi nopp dëgg dina rombi nopp sax waaye dëgg du romb nopp maanaam ku am xel yaa ngi dem la may waxaat leneen mooy li may wax mooy maanaam capitaine Touré ñoom moom it dañ ko bëgg a saltel comme Sonko ne dof la parce que boo amee xam-xam rek il faut ñu jéem la dof loo capitaine Touré nekk ko officier gendarme la xëy démissionné fii ku fi nekk officier gendarme boo démissionné sa waa kër dañuy dal sa kaw boo ko tegul ci yoon waaye waa këram jàppale ko lu tax waa këram jàppale ko parce que xam nañ ni moom nitu ngor la dañ ko yar ci diine du fen waa nguur gi ñoo ko bëgg a fen loo mu ne du fen capitaine Touré ba mu jàkkal Adji Sarr muy wax waxi dof di fen la ne kii fenkat la du ma ci ànd ak moom donc jaaraama capitaine Touré jaaraama Ousmane Sonko feneen fi may waxaat mooy maanaam ñii moom ay jaam lañ ñii Maam Ngor Cheikh Yérim Madiambal Diagne El Hadj Diouf El Hadj Boun Diouf nga xam ne comme xib bu bëdi nga si jëyi ñooñu ay jaam lañ ñooñu seen maam yi ñooñu ñu daan jël seetu yi di jaay seen i moromu nit ku ñuul seen sët yi mooy ñoom ay Seydou Diop Fall mooy ñooñu noonu ñoom it la ñoom Macky Sall la jox yóbbu ñi ay caisse de consignation ñi mu may leen tuuti ñu may leen oto ñuy jaay seen i askan yéen a ñàkk ngor sénégalais yi sonn nañ tabaski bee ngi nit ñi ngi wër bay bëgg a dee xaalis amul ci dëkk bi yéen ñi ànd ak Sonko nag yàlla ngeen am xar ku ne am tabaski bu neex Modou yàlla nga am xar am tabaski bu neex yéen ñi ànd ak Macky Sall nag yéen a ñàkk jom dara amu leen yéen a ngi bëgg a dee fu ne yéen a ngi fay ñaan ay yónnee ma xar yoo xam ne tey ji maanaam kii da lay yónnee 20 000 kii 15 000 kii 10 000 ay joxu jépp te pendant ce temps seen alal ñu ngi koy pasaree kenn ñëw Ousmane Sonko fekk ngeen mel ne ay xaru ñu tënk xaru daral bu ñu tënk Ousmane Sonko ne ñëw ne da leen yeew yi pour ngeen libre ngeen ne déedéet du libre Macky Sall sañul def discours ne waa France teggi leen seen genou si fi ngeen ko teg seen kii bu ko defoon rek moo xal ko 3e mandat mais sañu koo def Macky Sall sañul def loolu noonu mais yéen toujours rek ki leen di xeexal Sonko day xeexal mbedd mi di ko xeex saa su ne mi ngeen yéen di sacrifié wu ñàkk liggéeyam def lépp di joxe dooleem joxeem lépp mais tout temps rek yéen a ngi mbalak di def ay futilité moo tax maa ngi koy jeexalee xarnu bi laa koy jeexalee boo ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu def nañu defoon xanaa yëgoo ni yaru nañu bu Sonko jigee fii ba ngeen naan boo ñu joxoon la ñu joxoon doo si wax dara sax Malick baax na maa ngi dagg vidéo benn